asalaamaaleykum mbokk yo xarit yi di safo Yoff Média Info ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu ak di leen baal di am mbégte ak contentement di dajawaat ak yéen si suñu émission wala si seen émission Nay Leer nag muy dalal tey monsieur Khalifa Diene di président Apecsy association pour la promotion économique sociale Yoff culturelle et sociale Yoff da Yoff président nuyu nañ la. waaw ñu ngi lay fay Djibril. ñu bàyyi nga nuyoo askan wi ñu tàmbali. asalaamaaleykum mbokk yi nga xamante ne ñooy seetaan Yoff Média Info Yoff Média Info. maa ngi leen di nuyu di leen ziar te itam di leen sargal di kontaan lool ci ñëw bi ngeen ñëw seet ma tey. ma gën a leeral sama tur Serigne Mbaye Diene ñi ma mooy Khalifa. waaw Serigne Mbaye Diene di président Apecsy. Apecsy nag ginnaaw association pour la promotion économique culturelle et sociale de Yoff. dañ ciy dolli yoo fi démb ak tey. yoo fi démb ak tey. waaw yoo fi démb ak tey solo. président ñu war a waxtaanee Apecsy. lan mooy Apecsy. depuis kañ la. lan mooy ay prérogative am. fii si Yoff. naka la sosoo surtout. muy lu am solo. nga baal ma rek micro bi moom foog nga kii ko tey parce que moom. defe naa ne émission bi Nay Leer la tudd. Nay Leer te lu bëri war na leer. war na leer de. Apecsy nu mu sosoo ak kañ la sosoo. waaw kay jërëjëf laaj boobu. dinaa ci kontaan trop. parce que Apecsy dafa am lu xewoon ci dëkk bi ci jamono. lu xawoon a doy waar. moo di gouvernement bi. dafa xalaatoon ne Dakar dafa màgg ba ëpp ñu bëggoon ko wàññi maanaam ñu ne dañuy créer Nord Foire. projet Nord Foire. Nord Foire mooy tey lii nekk Nord Foire. loolu ban gouvernement la woon. gouvernement Abdou Diouf. Abdou Diouf donc 1980 xam nga Senghor bi muy dem 81. ci la Abdou Diouf dugg. Abdou Diouf nag 81 82 ba 83 lañ ko soor a falaat. lañ ko fal waaw moo dafa doon àggali mandat. Senghor Abdou waaw Senghor. am na solo. alors donc ñoom ci seen plan d'urbanisation ñu ne woon ne il faut mu am benn zone bu ñu réserver Dakar trop plein bi li fi ëpp. alors biñ koy xalaat nag ñu ne décret ba ko doon def ne Yoff mu ngi yam ci tali cimetière gi. cimetière bële. boo Dakar waaw tali bi gis nga fii SGBS nekk. waaw. foofu jàdd. waaw jëm ba sa. armée jëm armée tali boobu lañ ne woon ne fi la Yoff yam. alors léegi nag xam nga géej gaa ngi lekk Yoff si nord bi. waaw ci gannaaw kii su est bi. cité yooyu yëpp tax nañu kii limité Yoff. cité Aliya Diène. cité waaw kii biyaa gi côté boobu yooyu voilà. léegi nag fii ci autoroute bi booba. dañu waxoon ne zone non aedificandi maanaam fu ñu dul dëkk la. fu ñu dul dëkk. waaw mooy fi ñuy wax bande verte bi. voilà bande verte booba. loi bi dafa doon lañu dëkk donc kon Yoff ndar képp na. waaw alors parce que suñ ne Yoff foofu la yam te waa Yoff ne dëkk bi war naa yokk. mais loolu xam nga musiba lay ñëw. bu ñu tëjoon foofu ne kon loolu nag moo andi woon. alors benn groupe. boo xamante ne bii yàllaa ngi def am na suñu mag ju baax ñuy wax Mbaye Badiane. Mbaye Badiane mooy magu aji coon ne ñam. waaw mooy magu Baye Socé. ak Doudou Badiane xam nga ko. waaw xam naa leen. waaw ñu ngi dëkkee foofu ci kii. moom dafa daan ñëw bu ñëwee dëkk changement yi am ci dëkk yi mun jokk rek di wax naan ànd ak El Hadji Samba. ne xale yi jóg leen bu mbéngeen waaw. jóg leen dëkk baa ngi nar a kii parce que gouvernement bi seeni programme yi bu paree nang bi ñu yootee noonu ñu daal di oote benn daje fii ci maire yi. li ñuy wax maire pas maire yi mais état civil. mooy fi féete Ndiireen. waaw foofu moo nekkoon. maire bi ñun moom lañ fekk mu nekk maire. waaw foofu lañ daan watu PC foofu. voilà foofu ci wetu PC. foofu moo mujjoon nekk état civil. bon foofu lañ dajee waxtaan ñu ne daal. lii daal. booba yéen ban âge ngeen amoon yéen seen classe yi parce que loolu yàgg na. ça fait plus de 30 ans maintenant. 40 kay. wala 40 waaw léegi boobu ay 30 ans lañu 29 ans 30 ans. ngeen amoon. waaw kon yéen a nekkoon waxambaane dëkk bi. waaw ñoo nekkoon waxambaane yi.
quelques mag yi ñu raxoon. mooy woon El Hadj Samba. ak sama nijaay Saliou Diagne. El Hadj Mamadou Mbengue Binta yàlla na ko yàlla yërëm. ñoom ñëpp gaañu nañ ak El Hadj Ibrahima Diop Sarr ak ñu mel ni ñoonu. mais dinaa ci ñëwaat tuuti. ñu ne rek kon nañu créer benn kii kuréel. boo xamante ne dañu ko tudde woon kii comment dirais-je comité provisoire pour la défense des intérêts de Yoff. moom lañ njëkk a tuddee. waaw daje boobu ngeen daje tur boobu ngeen njëkk a àbb. waaw ñu ne rek léegi il faut que ñu jox yeewaa dëkk bi ci fitna boobu jërëñëw. waxtaan ak mag ñi jéem a fexe ba ñëpp xam ne waa Yoff war nañoo jóg. waaw booba yéen yëg ngeen li gouvernement am dana def. waaw kay mais waa dëkk bi ñu bëri yëgaguñ ko ñu ëpp. waaw léegi ngeen créé comité boobu. pour sensibiliser en premier. voilà léegi nag si sensibilisation boobu ñu dale ko tóngoor. guddi gu jot ñu dem ci quartier yi. ne kat di wax daal danger bi nga xamante ne. mooy jëm ci Yoff bu ñu jogul. bon loolu 1960 fin 79. donc mais mouvement bi officiellement mu ngi démarré le 25 septembre 1980 mais 79 fin 79. la ñu démarré. alors mouvement boobu nag. ñu jël ay volontaires ci dëkk bi alors xawoon nañ sakkan mais yàlla def na man maa doon coordonné loolu. alors léegi nag ñu commencé di dem ci penc yi après commencé waxtaan bi ñu defee nag tour ba ci mag ñi ci penc yi ñu ne nañ dem jumaa ja waxtaan ak mag ñi. alors pour wax leen affaire bi bon daje boobu nag ba ñu ñëwee ci jumaa ji alors metti woon na trop parce que. si intérêt Yoff. waaw nan lay mette. waaw kay jërëjëf xam nga ñun dañ foogoon ne. lii ñu gis noonu ñëpp dinañ ci d'accord. ok waaye nag booba. waaw dafa amoon lu amoon ndax Yoff dafa am ay suuf ay titre foncier. waaw titre foncier yooyu nag. mag ñi dañ ko dénkoon Mamadou Diop. titre foncier global. waaw yu Yoff waaw. yu Yoff moom si boppam. waaw Yoff yu bare la. ok waaw li ci mujj sax mooy fii tey ci Apecsy 1. ak Njéeli Mbaye. ba jàll foofu yëpp. ay titre foncier yu Yoff la. waaw donc jamono booba mag ñi. tey ñi contre ñi bañoon ñi dañ comprendre woon tax ñu bañ. waa kay wala foofu. du bañ sax. problème bi lan moo ko indi foofu li tax mu metti bi ngeen ñëwee foofu. problème mu génération. ok ndax ñun biñ ñëwee alors di wax mag ñi ne leen ne daal ñun dañu ñëwoon ndax dëkk bi dafa am lu ko kii ñu bëggoon ñëw taxaw jàppale leen ci. alors damay wax rek li may wax ñenn ñu bari yëg mas nañ ko dégg genn kilifa jóg ne waaye yéen a ñan waaye yéen soobu leen a waay. parce que takku leen benn ndombu tàgg. déedéet wala lu tax wala âge bi la woon. déglul mu nekk amul li bañ du yeeyi xeer. maanaam problème yu jafee noonu yéen juddoogu leen ngeen bëgg see dugg. d'accord. waaw nee ñu rek léegi waaw suuf si in jox na ko Mamadou Diop Ablaye Thiaw boobu am na benn avocat bu Yoff. tudd Ablaye Thiaw waaw maître Ablaye Thiaw. moom ak Mamadou Diop ñoo àndoon. mag ñi ne suuf yi Yoff. Mamadou Diop bi ñu koy jox loolu si ban titre lañ ko joxe moom boobu lan la woon. booba Mamadou Diop dafa doon soor a dugg ci gouvernement bi nekk ak Senghor. Senghor ndig naka léegi da ngaa politique. da ngay am outil ji base. comme léegi niñ koy waxee. bi mu ñëwee nag ci Yoff fekk na booba Yoff clan yi daal ci politique dafa amoon. am na solo waaw léegi nag continue. Mamadou Diop alors mag ñi. mu ñëw ne daal bëgg naa politique waaye dafa bëggoon ñu juboo ba enfin damay bañ a sore foofu. waaw mais mujj nañ ko d'accord mag ñi nekk kon léegi. comme am nañ doom ja jàng. léegi alali Yoff ji. nañ ko ko dénk ok waaw moom noonu lañ ko dénkee. alors donc Mamadou Diop jox nañ ko la ñu ne ñu dëkk bi fare Yoff nga ko yor yéen leen mën a yor. ok alors nañu xanaa en la bale seen yi. ok waaw donc boobu aussi ci coutume bi dafay amoon hiérarchie. waaw si comme ni mu ñëwee. comme fare Yoff moo mujjee. voilà si chambre yi. waaw kay yéen mënul leen a ñëw kii li ngeen war a yor fare Yoff fa ko war a yor. waaw kay ñu ne amu leen di bañ yéen ñii xeer yi. maanaam gouvernement bi dox ci Yoff. yéen àggagu leen ci man cee dox. ok waaw alors donc xam nga moo tax ma ne choc léegi nag. d'ailleurs ñu bare bi ñëwee fa ne yee saa yi lii daal nañ ko arrêté. parce que xaar yi ñu découragé. waaw découragé man leen déet xam nga lan la comme mag ne nañ ñuy bale seen yi. fekk dañ commencé woon di def ay setal nag. d'accord comme gisoon nañ loolu ñu ne yam leen si maanaam yam leen. si bale bi waaw lay bi. waaw alors léegi nag
ñu waxtaan ne ok comme ñoom loolu lañ wax nañ continuer mais approche bi moo baaxul woon kenn ci kilifa yi ba ñu demee waxtaan mu def nañu benn bëggee wax ak yow dafa ñëw waxtaan si néeg yi ba pare la soo ko dem jumaa ci. waaw ñu ni ngeen ñëw woote si biti. waaw te si biir ngeen waroon njëkkee. waaw mun nañu gis nga benn bëggee la dox si. mais dama mën leen ko souffler si suuf. waaw mag mi ñu doon kii. waaw parce que mi ñu doon comment dire. waaw bi leen galgal quoi bi leen roof ca xabal bi. voilà mu leen waxaat loolu si suuf. voilà wax ñu ko ne ñu rek indehen joom. ndeysaan ndax dëkk mel ni Joof laa fi bëgg def daa gàddi soo sib néeg ba pare. sorkaay génn wala si penc. alors ñun rek ñu ne kon dañu juumoon. da ngeen juumoon si suñu approche ñu daal di commencé nag dem di leen seeti kenn par kenn. suuf mais en même temps aussi ñu dem di dox ci état bi di jéem a xam haute documentation. projet Nord Foire boobu lan la naka la bon bref. am na solo précis fi nga wax. mais comme ni nga wax bref léegi dox ngeen li ngeen war a dox. waaw ba mag ñi fi mu nekk nii xam nañ ne xale yi. waaw ñu ñor lañ ku leen dénk mbir. waaw kay ñu def si aslëf. waaw kay ñu dénk leen mbir mi lan moo nekkoon seen première pas. waaw léegi xam nga. bi ñu nangoo pour dénk leen mbir mi. waaw kay léegi xam nga 80 laa la waxoon. waaw. 81 ba 82. ñu ngi nekkoon di dox di waxtaan ak mag ñi di jot document bi 82 ñëwee ñu ne nag léegi Yoff am nay suuf mais Yoff bi indépendance ñëwee amatul am nay suuf mais nekkul. maanaam amul personnalité. waaw léegi nag ñu nekkoon nañ taxawal kuréel goo xamee ne. état bi da koy reconnaître. mais ñu fexe mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp bokk. waaw ñu fexe itam ba quartier yi bokk si seen xalifa général de Layène imam ratib donc lépp lu Yoff am na bokk ci loolu nag moo indi ñu defar statut dal di ko tudde association pour la promotion économique culturelle et sociale de Yoff Yoff fi démb ak tey. Yoff fi démb ak tey jooju xam nga lu ñu ci jublu woon. dañu bëggoon li Yoff am ci cosaan ak xaar baax. ñu sëkkandiku ci bu pare nag dëppale ko ak jamono. ñu ci waxtaanee mag ñi nag ñu ne daal yéen daal seen xalaat boobu. ànd nañ ci gis nga bi ñu demandé récépissé. gouvernement bi. dañu ñaan mag ñi ñu def ab lettre jaraaf ci fi nekkoon si mag si jaraaf mu jaraaf Thierno Diop bi. signé ko saltige El Hadj Baye Dambeng signé ko. président Frère Yoff El Hadj Youssou Ndir. waaw Youssou Ndir waaw moo nekkoon président Frère Yoff mu signé ko. alors loolu ñu jël lettre ba ñu doon ñoon ne ñoom sous couvert seen ab lettre. ñoom ñu wax ne ñu ngi demandé ministère de l'Intérieur mu reconnaître kuréel gi ndax ñoom ci lañ bokk. coutume bi ci la bokk. waaw alors kuréel loolu nag ma leeral la ko tuuti. ci biir statut dañ wax ne li nekk ci bopp bi mooy xalif général des Layènes ab représentant da la bokk. imam ratib da la bokk. kilifay diine yi. kilifay aada yi jaraaf ji saltige ndey ji réew ak Frère Yoff jàmbur Yoff mag Yoff dañoo bokk ci li ñuy wax comité d'honneur. waaw léegi dañu créé kuréel boo xam ne bokkul ci statut yi ñu daan gis. loolu lu bees la. lu bees lañu indi. waaw léegi nag parce que booba gis nañ ne ni ñu mën a fexee ba mag ñi. lu tax ngeen dabaatal loolu da ngeen dem ba si biir gis ne li composé Apecsy erreur daf si am si composition bi wala dafa insuffisant wala lu tax ngeen dabaatal bu defaat comité d'honneur boobu lu waral loolu. non dama doon wax ni xam nga ñun bi ñoo jóg xamuñu woon fu ñu jëm am na rek lu ñu naqari. mais bi ñu defee 2 ans. di dugganteeg mag ñi gis itam problème bi ni mu demee ci état bi la ñu ne kon nañ créer benn structure bu bees boo xamante ne mag ñi dañ kaa reconnaître état bi reconnaître ko. waaw gis nga mag ñi nii tax ñu óoluñu. dañ leen wax ne ñun ñii. li ñoo nekk ndaw yëpp du ñu def dara te tàgguñu leen. te bu ñu demee ba ñëw. indi leen rendre compte. mag ñi ne loogu de benn ko defee dinañ ànd ak yéen. alors donc noonu la ñu defar statut déposé que ñoom ñu ànd ci ba gouvernement bi reconnaître. macha allah léegi xeex fi ñu bëggoon yemloo Yoff te Yoff yemu fa. waaw moo nekkoon premier objectif bi. exactement léegi Apecsy taxaw na. waaw léegi ma dolli la. premier objectif boobu. donc dañ ne woon ne premièrement. il faut ñu am genn kuréel goo xam ne mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp a koy bokk. ñu ne te itam bépp waa Yoff bu fi juddoo wala ku fi bekk baax wala baax fekk da nga see bokk
ñetteel ba ñaareel ba ñu ne ndëkk ñëpp ci yam donc amuñu sax carte de membre te daañu laaj cotisation xam nga boo bëggee dara def ko ci Yoff ñëpp yam si. waaw boo amee carte de membre ñi am carte de membre rek ak a bokk. waaw donc ñun ñu ne loolu nañ seet nu ñu def ba ku kenn du si ñooru daal. waaw ñëpp si yam. waaw mais nag liy doxal mouvement bi sa départ ba. sa volonté ak sa volontaire yàlla. donc léegi Apecsy taxaw na. mais nee naa la am na kuréel bu nekk ci kaw mooy comité d'honneur. mais foofu baal ma. bu fekkente ne bi ngeen xeexee tey ba ñu jox leen bi ngeen xeexee. ba jël ba ngeen bind lettre officielle ñu reconnaître leen. waaw fi ñu bëggoon a yem loo Yoff. waaw ngeen ne Yoff yamu fi. du fi yem waru fee yem. waaw parce que li si des lépp. ñuy maam ak doon bay. c'est ça. voilà léegi foofu après Abdou Diouf wala gouvernement bi fi nekkoon. ñaata hectare la leen jox. pour Yoff bañ a yem foofu pour mu dépasser loolu. ah d'accord léegi may ma tuuti rek ma dolli la lenn. si comité direct kii bi. waaw parce que léegi comité d'honneur bi wax naa ko mais dañ ne aussi quartier bu nekk ci Yoff. da ngay bokk ci comité directeur u Apecsy. donc quartier bu ne day joxe ñaari nit ñu bokk ci comité d'honneur loolu yëpp pour bëggoon. waaw Apecsy nekk kuréel boo xam ne Yoff gépp a bokk. waaw d'accord loolu xam naa ne jël nga sama benn question. waaw boo xam ne bëggoon naa si ñëw. waaw kon léegi da nga may tontu fële. après ñu daaneel foofu. waaw d'accord parce que damay bañ a anticiper. waaw d'accord loo xam ne bu ñu si liggéey parce que mu bëgg nga wax ñu foofu bi ngeen gagné. exactement. parce que comme ni nga waxee tali bi ni mu délimité woo. waaw c'est ça. après Abdou Diouf nante leen jox wala gouvernement bi fi nekkoon. waaw d'accord léegi xeex boobu. dafa doon xeex boo xamee ne boo ñëwee ci résultat bi te waxoo xeex bi. waaw man naa am du leer sax xam nga day mel ni lu yomb trop ci nit ñi. waaw d'accord xam nga may ma rek dinaa ko tënk. aywa bismillah. parce que dafa amoon ñaari problème yu am problème bu njëkk bi Yoff am nay terrain bu pare ñuy laaj ay terrain état bi pour yokk dañ ne woon ne Yoff dafa war a kii dañ def mémorandum bu rëy mag ñi bind ànd ak ñun ñu déposé ko ne dañuy laaj extension. wax nag justifier ko bon mais comme da nga bëgg ma jëm ci résultat bi. loolu bi ñu ko dugalee décret bi nga xamante ne si lañ ñu joxe extension bi mu ngi génn en 1983 bon bi mu génnee 1983 ñu wax ñu ne jox nañ leen ci biir lii ñu Nord Foire zone boo xamee ne Yoff lañ koy jox muy 46 hectares mais 46 hectares yooyu dafa am dëkkuwaay ak ay zone d'équipement. ak zone d'activité waaw léegi nag mais bi ñu ko joxee état bi dafa wax ne seen projet boobu kat nangul nañ leen ko waaye bokkul woon ci li gouvernement planifié kon amuñu xaalis bu ñu leen jox pour ngeen defar ka te itam ña fa am dëkk Yoff yéenay dem waxtaan ak ñoom trouver solution ba ñoom ñu bàyyi donc aw xott wu dara nekkul ci wàllam doo xaalis bu ko liggéey amul. donc loolu nag moo indi woon ñun ñu nekkoon gouvernement bi jox nañu waaye daf ñu seetaan ci naka lañ koy jëriñ. léegi nan ngeen def ba jëriñu ko. voilà nii ñu def ba jëriñoo ko. dañ ne fekk dox nañu gis nga 1983 la décret bi génn. mais 1993 10 ans après. la ñuy soor a mën a egsi ci def solution pour. mën a commencer liggéey. lan moo nekkoon solution bi. waaw solution boobu xam nga lan la woon. bi ñu demee boobu ndeysaan dem si yàlla ji danse ko mooy ministre de l'urbanisme. Mamadou Diop boobu nekk maire xam nga ministre jóge na fi bon bref damay bañ a dugg foofu. ba ñu demee di réunion bon dox nañ 10 ans di fexe nu ñu defee ba ñu def ab décret boo xam ne day wax ne zone bi c'est waxoon nañu sax décret bu njëkk c'est déclaré d'utilité publique mais demul woon amul délimitation. exproprié wu ñu woon ña fa am loolu yëpp ci diggante boobu lañ ko dox ba ñëwee nag foofu la ñu ne ñu léegi pour seen mbir mi mën a dox état bi fokk mu am ñu mu fay pour ñu mën ko jël terrain wa ilaa ngeen def li ñuy wax aménagement concerté maanaam ñii am fii terrain te dëkk Yoff boo amee titre foncier buñ ko defaree ay parcelles viabilisées yow dañ lay jox 50% ci li nga terrain yi. nga bàyyi 50%. waaw defe naa leer na président bu ñu toppee foofu yaakaar naa dinañu jël lu bari ci waxtu bi. ok bismillah. léegi foofu defe naa ne leer na xeex ngeen xeex bu mucc ayib
bañ mu jëleen jox 46 hectares. waaw macha allah ngeen séddale ko macha allah loolu am na solo. dama ñëw tuuti si Apecsy démb ak tey nga wax. waaw yoo fi démb ak tey. lan mooy dox diggante Apecsy ak instance yi ne fii si dëkk bi. moo xam coutume bi. religion bi. wala sax pourquoi pas la mairie. exactement lan moo dox seen diggante. voilà xam nga wax naa la ne pour Apecsy ba noonu nekk. il fallait ñu waxtaan ak coutume bi ñi fi yoroon baati. waaw bon loola négocier nañu ba am accord mag ñi. si ne dinañ bokk ci Apecsy. am déet kon ñu négocier itam xalif bi il faut ñu sant yàlla parce que boobu Baye Seydi Thiaw moo fi nekk. Baye Seydi Thiaw jamono ñëw yëf neexul woon comme nii de. bon mais. nan moo neexul woon comme nii. ok xam nga jamono boobu. Baye Seydi Thiaw jamono jooju ñuy commencé fere Yoff ya fa newoon ay maroomam lañu. d'accord. ñoom moom si fere Yoff yi la bokkoon. te fere Yoff la bokkoon. mais ba pare nekk xalif. waaw nekk xalif. d'accord mais nag moom dafa bëggoon ne comme xalif la. Yoff mën naa jaar ci moom. pour yu bari ñu am. lu bari ñu am ko macha allah. waaw mais nag maa ngi ne déet. macha allah léegi dafa la bokk rek. dafa la bokk damay bañ a dugg ci. waaw mais am solo ñu dem waaw. yàlla def na. ba ñu demee seeti ko. moom mu gis ne xale yi li ñu yëkki. lu am solo la ci Yoff. mu ne dafa dëppoo ak moom. waaw li mu yéene woon li mu yéene Yoff macha allah. mu daal di ñu ne kon yéen. man de mu ne wallaay laay. manuma dara xamuma dara awma dara waaye. yéen di ma leen jàppale. macha allah mu boole ñu ak kii comment dire secrétaire am. parti bi ñoom Issa Diop. waaw Issa Diop. waaw xam naa ko yàlla na ko yàlla yërëm. yàlla yërëm teex na. alors loolu première chose. ñu dem ci maam Elimane Thiaw moo nekkoon imam ratib. moom itam dañ ko gis. il avait dit non yéen dëkk dinaa leen jàppale. wax ñu dëgg joxe ñu conseil. ngeen commencé am dëgg ay dëgër laay. waaw donc xam nga léegi diine ji. ak coutume bi. waaw léegi nag fere Yoff itam. waaw bi ñoo tàllal. terrain bi. mais dama tëb de. waaw mais bu ma duggoon ci kii xam nga bi ñu ko terrain jullukaay bi lañ njëkk a tàllal. ak terrain sport. yéen yéen a ko defar. waaw demal. waaw continuer foofu. déet boo fi leen de waaw. waaw léegi bi ñu koy defar. mag ñi nañu da ngeen di ànd ak fere Yoff. yéen waaw muy coutume bi. waaw ok yéen a ngi si jën ngeen a diine ji fi mu neexoo ngeen. waaw neexoon mu jëm coutume bi. waaw coutume bi dafa am borom ndomba yi. léegi ñoom bi ñu demee ba am confiance dañu léegi yéen daal leen soxla si ñun. bind leen rek jox ñu signé. muy frais. déedéet xam nga frais yi bu ñu laa ñëw. waaw borom ndomba yi. waaw ñooñu jamono ji ñuy nekk. waaw booba Baye Jaraaf Thiene Diop moo fi nekk. Jaraaf Issa Mbengue. ñooñu amoon ngeen seen aval. waaw amoon nañ seen aval. ok ni ñu daan liggéey ak ñoom rek. waaw dañ daan wax ne. mu ngeen amee lu ngeen bëgg rek. bind leen indi ñu signé. ay résolution lañ daan def. ñu koy signé. loolu am na solo bon donc coutume bi noonu lañ liggéey ak moom. frais Yoff bi amatul woon kii. déedéet frais Yoff yi ñoom bi ñoo falang ba Youssou Ndir. ah man. waaw ñoo daan dem toog di jëndi gasoil. te ba mooy président frais Yoff. waaw actuellement nii est-ce que loolu ngeen amoon ngeen dem ba ànd ak coutume bi. ànd ak religieux waaw c'est ça ñu ñëw wàllu diine ji. waa instant boobu Yoff amul woon maire. Mamadou Diop mooy woon maire de Dakar. déedéet àggagul woon boo woon maire Mamadou Diop boobu ministre ki la fi gouvernement. nekkul woon maire de Dakar boobu. déedéet moo bu ngi nekkoon ministre de la santé. ministre de la santé. non xam nga bon baal ma déet avant mu nekk ministre de la santé dafa nekkoon secrétaire général de la présidence. bon bi mu fa jógee mu nekk ministre des travaux publics. de l'urbanisme et de l'habitat. xam nga moom moo fi indi kii comment dirais-je Parcelles Assainies mais dama bu ma duggee foofu. waaw day gudd. léegi nag moom 83 bi ñuy commencé. mu ngi nekkoon ministre de la santé. ah d'accord gis nga bi ñuy falan. waaw bi ñuy falan. waaw dañu xëy mag ñi ne nañ dem si jullukaay bi ba njëkk ba xam nga gis nga jullukaay bële. waaw 1930 lañ fa mujjoon jullee. mais comme nag dafa duggoon ci fi ñu wax ne bokkatul ci Yoff. mag ñi ne rek pour défier gouvernement nañ dem delluwaat jullukaayu cosaan. boobu jullukaay boobu 1930 lañ fa mujjoon jullee. mais bi ñu koy dellu. da ngeen bàyyi woon foofu ñëw di julli fii. voilà ñëw di julli frigo si frigo waaw. léegi nag mu ne ngeen delluwaat foofu. waaw kay pour wane ne Yoff la bokk. waaw kay. mag ñi ba ay borom xam. yi lañ woon. mais nag ñoom ay dabaax yi guppa lañ indi. waaw ñun dañu ne noonu lii di ko sottal. di ko sottal ñu dem uti ci tracteur.
mu balayee lépp. waaw léegi nag Mamadou Diop bon bref léegi nag waa Yoff frais Yoff ñu leen dem leen penc ma nekk génne xaalis ñu dajale ñoom xaalis ñëw jox ma ko. en tant que président ak ne nag. en tant que coordonnateur. voilà Apecsy bi waaw booba nag Apecsy junne maay président. ok d' accord léegi foofu maa ngi bëgg a wax ne est ce que loolu ngeen am macha allah comprendre nañ. ñu bëgg rek bañ a kii ñu njëkkalante ak waxtu bi. maanaam est ce que instant boobu li amoon. ba tey jii. si ni ngeen réussir convaincre. mag ñi si wàllu wépp est ce que instant bi ñuy nekk nii. loolu mu ngi exister ba léegi. Apecsy gis ak c'est à l'heure actuelle. waaw est-ce que Apecsy mu ngi lëkkaloo. ak ñooñu nga tudd instance yooyu nekk Yoff. bon mën naa wax ni demeetul comme na woon. lu tax. ok xam nga mag ñi. dañu fekk juddu Apecsy. gis njariñ li. bon ba nga xamante ne bii ñoom dañ daan wax ne lii daal dafa mel ni mag ñi fi lii lañ doon bëgg am. ñu ngi kaa soog am maanaam. xam nga bëggoon nañ dëkk bi yokk bëggoon nañ am yu bare mais daanaka fu ñu jaar ba am ko moo leen xawoon jafe bon léegi nag ñii fi nekk pour ma jël frais Yoff par exemple frais Yoff bu njëkk bi ñoom Mbaye su ma lay wax ne dañu àndoon di liggéey bon frais Yoff ba sa topp mooy ñoomin Baye Doun Ngay Baye Mbaye Dias Mbengue ak kin Baye comment dire Djibril enfin Baye Coppeek ñii alors ñooñu tam bi ñu ñëwee vraiment ànd nañoo ñun di liggéey. mais président sama question bi mooy. frais Yoff bon frais Yoff en tout cas coutume bi. Apecsy est-ce que actuellement à l'heure actuelle. mu ngi liggéey ak instance yi fi ne comme ni ngeen liggéeyee woon ak ñoom yi jiitu woon. bon mën naa wax ne waaw ci lenn comité d'honneur booba ñu taxawal. ba léegi. Jaraaf Séni Gueye mu ngi ci biir. El Hadj Babacar comme day ji réew. Ndebane comme saltige. bon kon man mën naa jàpp ne liggéeyatu leen normal ni ngeen doon liggéey. bon à moitié ngeen di liggéey. dafa am lu fi dox ci diggante bi. ci liggéeyu Apecsy lu tax ma doon hésité. parce que amoon na jaraaf ju fi falu. jot ne moom dafay rëxën liggéeyu Apecsy. bon ba liñ doon liggéey ci extension bi. moom ak ñamu àndal ñu dal ci. mais est-ce que nekkul dañ leen demander pour ngeen def assemblée ngeen bañ na doo leen def assemblée mu attaqué leen. déedéet. d'après les rumeurs. waaw xam nga loolu mooy lay wi. xam nga li tax. parce que bu fekkente ne nit dafa jóg pour attaquer Apecsy moom personnellement goo mu ne am na si intérêt pour attaquer ko. mais mën na am intérêt si Apecsy na def assemblée. wax ñu naka lay liggéeyee. li mu liggéey fu mu dugg et cetera. ñu renouveler le bureau. defe naa loolu ku nekk am nga si intérêt pour wax ko. waaw d'accord xam nga loolu. nee naa la mooy li ñu wax. waaw léegi nag xam nga wax boobu. mooy li fës. waaw li fës. waaw waaye la ka laloon feeñ na. lu ko laloon. bëggoon ci suuf si parce que xam nga jamono boobu dafa amoon d'abord gouvernement bu fi nekkoon. mën naa ko wax sax. Abdoulaye Wade. waaw monsieur le président. waaw Wade ñu koy nuyu au passage. xam nga moom itam gouvernement am na mu gisoon bureau suuf. waaw bon xam nga ñoom bi ñu ñëwee dal nañu suñu kaw sax ñun Apecsy. ah bon oui oui parce que booba kenn ci. booba yéen da ngeen dese ay suuf ñu bëgg ko nangu wala. waaw xam nga fi ma la mën a wax rek lu kii moo di booba kenn ci ñoom Pape Diop mooy maire Dakar. waaw boobu moo nekkoon maire Dakar waaw. waaw gis nga zone d'activité bi ñu aménagé nii. foofu SGBS. waaw bu mu faloo rek dafa ñëw ne yéen Apecsy yéen a ngi jël alali maire bi. yoon ne ñu avocat ne jël indi leen li ngeen fa jële yëpp bu pare nag léegi delloo ñu suñu bien. waay Samb. waaw gis nga de. waaw léegi nag xam nga alors ci wàllu donc pour bañ mu gudd alors gouvernement boobu dañ yaakaaroon ne Apecsy xam nga politique da si rax parce que booba. gouvernement bi fi nekk dafa bëggoon a maire yëpp nekk bleu. ci Yoff jamono boobu xam nga Mamadou Diop mujjoon na jóge maire Dakar ba ñëw nekk maire Yoff. waaw ba muy nekk fii nag. alors dañ jàppoon ne Apecsy. doole xaalis bi mu yor dañuy financer Mamadou Diop ñoom nag ñu bëgg a dal suñu kaw ñooñu nag ma lay wax yoruñ ndomb. waaw ñoom dañuy dëkkoo woon ak gouvernement bi. ok donc xam nga moo tax bu ñu ne. moo taxoon ñu ñëw rek attaqué. waaw kay tegal foofu sa baaraam président ma ñëw. waaw gars yi bu la kenn bougé teg leen foofu seen baaraam ñu dem passe pipe ñëwaat léegi.
mbokk yi xarit yi de retour yéen a ngi ba tey ci seen émission Nay Leer ñu siy dalal le président Serigne Mbaye Diene ñu koy wax Khalifa Diene président Apecsy. président ñu ngi nekkoon si nga doon développé lu am solo. bi fi jaraaf bi demandé assemblée sous prétexte comme ni nga ko waxee. mais du ñu amoon lu ñu jaaxal. mooy jamono jooju président Abdoulaye Wade moo fi newoon. waaw ñu ne Yoff ñàkk na. fi nga xamante ne moom mooy foire bi te mu nekk bokk si Yoff. c'est ça. président Abdoulaye Wade en même temps commencé woon di daaneel miiru aéroport bi. c'est ça mu ngi commencé woon di defar jas. c'est ça di yokk di ko pousse di ko bumax. ñeneen ñi dafa bëgg a morceler foofu. waaw lu tax jamono boobu yëpp dégguñu si Apecsy. en fait. dégguñu si Apecsy. ñu nekk defal assemblée mu bañ na du def assemblée. déedéet. ngeen nekk si def naa toog si donkaasi gi comme ni ñu koy waxee. waaw xam nga loolu la niru. fexe ba ñoo fi Yoff ñàkk loolu yëpp. déedéet. Yoff kay da doon jéem a dabu loolu maanaam lii Ablaye Wade ne woon ne dafa bëgg a delloo mur bi mu gën a ñëw ci tooli Yoff yi. waa Yoff dañ ne déet nañ ko bind ne ko ñun ñoo gën a sore aéroport bi ko Wakaam. kon mur bi fa mu waroo dellu buñ ko mënula wàññi. mu jëm ca aéroport bi. buñ ko wàññi mu jëm ni benn. waaw ñaareel ba foire bi dañ ne woon ne dañoo déclassé yenn zone yi pour joxe ko. maa ngi déet bu fekkee joxe rek la ay ñi dëkk te nun waaw noo ko joxoon nit dañ ko daan bay léegi nañ delloo seen borom. waaw jaraaf jooju ma lay wax. waaw moom mu ne àndul ci loolu lii Ablaye Wade bëgg la kii maa ngi ne. mu ne àndul si li Yoff bëgg. waaw lii Ablaye Wade bëgg si la ànd. waaw ñu signaloo ko këyit mu lànk. non doy na waar de. waaw léegi nag. Yoff signaloo këyit pour Yoff jot ci ab suuf si. waaw mu bañ na dugg a signé. waaw parce que Ablaye Wade la àndal. waaw ñooñu ne kon. doyatul ñu daal di ko retirer confiance xam nga jaraaf it di ko fule. waaw waaye dañ naan bokkatuñu wax yow ak Yoff. doo ñu waxal. waaw doo ñu waxal. ok sa titre ndomb gi moom di nga ko yor. mais waxalatoo Yoff. déedéet ndomb gi ka nekk mën ndekaat ka waaye nga nekk ndomb ak Yoff maanaam Yoff ni la sant. reconnaître la. waaw loola la ñu wax ne dañ ko. c'est parce que dafa jiital intérêt président Abdoulaye Wade si intérêt Yoff. voilà beneen ba aussi. waaw Apecsy gii. waaw léegi lu tax yéen bi leen demandé pour ngeen def assemblée ngeen bañ. bañ au contraire. c'était en 2007 su ma juumoon. waaw 2007 boobu. waaw mën naa la wax fii tey wax ko waa Yoff gépp. waaw bañ ne assemblée générale. dafa fekk ma jóge Amérique ñëw ma ne gars yi fin 2006 la de. ñu daje c'est le ministère de l'intérieur. gouverneur a ngi toog secrétaire général bi ñëpp. ma ne leen ni en janvier 2007. dinañ def assemblée générale. ma ne gars yi nañ préparé parce que assemblée générale dañ ko war a def. gars yi ne est-ce que pare mag ngi nii ma ne déedéet. comme loolu moom lañ nar defu lay. dañ ko def ñu def lépp préparé. ba dara demul assemblée générale. gouvernement bi nañu bàyyi leen ko. ñu laaj lu tax ñu ne loolu mën naa jur ay coow ñu leen déedéet. yéen ñu doon xërtal pour ñu def ko. bon ñooñu bi ma gisee bi ñu ko reporté. waaw. ñu ñëw fekk am na ñu dugg ci extension bi yàq fa la bare ma ne leen ni rek ñun buñ avant ñu def AG bi. waaw ñu leen bi ñu def AG tant que. ay Yoff waa ñoo dugg foofu noonu. waaw ñu dagg quoi di jaay. di jaay jaraaf joo jox ñi ma def jaaykati suuf yooyu yëpp ña ci bare foofu lañ jóge sax dek takki ndomba. jaaykati suuf d'accord. ñoo mujj nekk. ci la ndomba yi commencé takkat naa si. waaw parce que moom ba ñu retirer confiance am. waaw dafa amee nit yi mu jox falaat. waaw léegi à l'heure actuelle. waaw. Yoff mu ngi ñaxtu. waaw bon ay kuréel yu bari di juddu. waaw parce que fii ci hangar bi fii ci aéroport bi fii. waaw gars yi ñu ngi wax ne dañ ko bëgg a joxe et cetera dégg nga cool yi. te dégguñu ci Apecsy. waaw te Apecsy defe naa ne moo yor patrimoine Yoff. waaw am na patrimoine su ko yorul yëpp yor na ci lu am solo. waaw te dégguñu leen ci lu tax. xam nga Apecsy. balaa jóg dugg ci dara. da kaa gëstu ñun liñ ci am mooy benn. kii comment dirais-je xaw ma décret la xaw ma kii circulaire bu ministre urbanisme bu ne am na ay hectares yu ñu jox mairie Yoff ñun ñu ne loolu yokkute la parce que su fekkente ne bii Yoff dafa jot ay suuf loolu lu baax la président loolu moom oyof na de bu fekkente ne waaw dama ne waaw xam nga ñun dégg ay si wéyu bi rek la ñu foree. mais normalement Yoff bu jotee est-ce que nekkul ne Apecsy moo war a jot mbir mi comme ni mu doon jotee ay 46 hectares yu ko kii joxoon extra. pour war ko mën a jaarale si yow. waaw xam nga da nga ma laaj sànq benn laaj bu am solo. nga ne ma
ndax la daan dox démb. waaw li ngeen jiw ak ñi. waaw gis nga dëgg foofu laa la doon bëgg ne bu doon ni woon démb. waaw dina am nu ñuy doxalee. ba ñi nekk ci Apecsy ñëpp. ñu xam ne am nañ kuréel boo xamee ne ñëpp ci lañu. te dox na lu mel noonu. ñu ñëw ñu bokk a toog. mais est-ce que kon donc à l'heure actuelle mën nañu xam problème Apecsy lan la si Yoff. te dafa am ay blocage dafa am ñuy kii Apecsy amul benn parce que soo ko nataatlee ak démb. comme ni nga ko waxee. démb da ngeen bi gars yi xasee am si yoon confiance. xam ne ay liggéeykat ngeen xam ne li ngeen bëgg mooy intérêt Yoff. dañ leen ubbil buntu yëpp. exactement ba pay di leen jàppale teg si. exactement tey amatu leen loolu lu tax waral. waaw xam nga wax naa la benn. mooy problème bi may tudd waaw. xam nga tey jii ay nit a ngi fi yoo xamee ne dugg nañ ci liñ doon liggéey nii. ne woon ne di waxi assemblée mais ñoom dañu jël. jaay jël mbedd yi jël. après problème interne ngeen am quoi. xam nga suñu doxee. ay at. ba defar kii extension bi. ba nit ñi dëkk ka. yeneen i waa Yoff jóg. ne dañu yor ay baat. ñëw dugg ci. ba yàq fa. ba gouvernement bi di su dugg ne dañuy dal ci kaw Apecsy. xam nga kon demoon nañu ba ñañ fa joxoon mën nañoo tabax parce que ñi jóg. waaw def naa ne loolu moom leer na moom. gaa yi gisoon nañ cool yi fa amoon. voilà cool dafa amoon même foofu lotissage bi sax dafa am problème. waaw gis nga ba léegi. mbedd yi ñu tracé woon. am na si yoo xamante ne tabax nañ ci kaw. effectivement waaw place publique yenn def ki yoon. te am na lu may wax de ma bëgg waa Yoff xam nga. mooy. képp ku fa yàq. bul yaakaar ne rëcc nga. ku fa yàq maanaam. ku fa jël terrain jàmbur te moomu la. waaw wala tabax si yow foofu ay R plus nanga ma fa am de président. R plus 10 ba fa amoon itam. bés a ngi ci kanam. waaw bu moytul suuf la jëm. maa ko wax ci kaw ndek. loolu am na solo mais président. ñu bari li ñuy ñaxtu mooy. président Khalifa. depuis Apecsy ba léegi moo nekk président. dañ koy ñaxtu. waa gars yi di wax ne. président à vie la wala président bi. non loolu du sama problème waa Yoff la. gars yi est-ce que dinañ voter sa présidence parce que ñu bari ñu ne duñ ko voter dañuy ñëw ba si. déedéet wàllu vote ñu ne non mag ñu ne nañ fal président. déedéet dañ ko voter da nga naan man. ndax mas nga nekk candidat pour ñu fal la. bu nekkul candidat noonu lay fale tamit. président mosuma yëkki sama loxo nañ ma fal. yow. billahi wal kitaab mosuma yëkki sama loxo ci Yoff te mais lan moo tax ñu ne kon donc bu ñu falee comité directeur ba pare bu dee si loolu ba fal bureau exécutif bu ñu demee pour fal président bi. dañuy wax ne président bi Serigne Mbaye la. nañ wax si des. waaye loolu du Serigne Mbaye man. waaw nee naa la depuis. mais kon donc foofu démocratie amu fa de. déedéet ma ne. dafa am ñenn ñuy gisante seen biir fal la wala nu mu demee noonu. déedéet dama ne xam nga man ngay waxal. waaw man nee naa la. mosuma yëkki sama loxo depuis comité provisoire de défense des intérêts. ba Apecsy. di laaj ñu fal ma. nu lay fale léegi. non dama ne ñi may fay ngay laaj. ñi lay fal waaw nu lay fale. man mosuma bu ñuy def AG may def rapport. waaw. lenn laay def dama ne bu ma waa Yoff ñoo may wax ma toog waaye man du ma leen laaj ñu fal ma. man de foogoo naa ne si yow lay leeree ni ñu lay fale. déedéet man faluñu ma xam nga ki bëgg. ki bëgg la ñoo laaj li nga bëgg man mosuma bëgg di laaj ne nañ ma fal kon ki laajul. buñ ko falee ña ko fal nga laaj lu ngeen def ba fal kat. ñan ñoo lay fal. assemblée bi toujours dañoo wote 2013. 2016. ba 2019 bi dañu wote. waaye man yëkkiwuma sama loxo xam nga looloo tax. dafa am importance. xam nga. micro bi kii wàllu. waaw xam nga buñ ne Khalifa Diene daf fi nekk. te Khalifa Diene du yëkki loxo mukk ne fal leen ma. kon du ñu laaj Khalifa Diene man bu fekkoon dama naan damay campagne wala dama ne. léegi dafa am si coutume bi. bon bu nee Yoff en général coutume moo tax ñuy wax Yoff. léegi dafa am si coutume bi. ay responsable yoo xamante ne. ñoom dañuy jël seen responsabilité. bu ñu àggee si poste président bi. ñu ne Khalifa Diene la ñuy reconduire. wala déet noonu lay demee wala déet. waaw ci lii mujj loolu la demee. noonu la demee si lii mujj. xam nga dafa am loo xamante ne ma leeral ko. waaw bismillah. xam nga naa la ba ñuy départ man dama daan jiitu si liggéey bi. waaw ba gars yi topp sama gannaaw.
bi ñuy fal yi ñuy def AG. bu njëkk. Depuis ba Apecsy commencé. ba 2013. bu ñoo def assemblée poste président duñ ko wote. lan moo tax. ñoom ñoo naan ki fi nekk na fi nekk. waaw léegi xanaa du am ñeneen ñu bëgg nekk président. waaw xam nga déglul bu baax li ma lay wax. dégg naa ko bu baax xam naa ne ni nga waxee. yow doo si dara. waaw da ngay joxe rapport. waaw ñu ne poste président bu ko kenn laal. c'est-à-dire que def nga travail bu remarquable. waaw ba tax ñu wax loolu ak qualité confiance et cetera. c'est ça man li may laaj mooy est-ce que instant boobu dina am ñeneen ñu ay Yofa yu bëgg nekk président. mosuma ko gis lu dul 2013. 2013. waaw 2013 xam nga dañ toog lu yàgg defuñu AG. bon léegi nag yàlla def 2013. ñu def AG. waaw keroog ba ñuy def AG. bi ñuy préparer AG bi. ñenn ñaañ ma naan yow fexeel ba bu fi démissionné. man ne leen man daal lenn laa xam. du ma laaj du ma yëkki sama loxo ci Yoff di laaj dara. man liggéey rek laa xam. léegi nag waa Yoff ci ñoom bu ñu ma ñaanee man. pour ma liggéeyal leen dinaa continuer liggéeyal leen. ba def naa leer na président. léegi est-ce que mën nga ñu wax patrimoine Apecsy actuellement est-ce que mën nga ñu estimer ñaata lay jot si annuel budget annuel am. yi du dugg Apecsy. waaw xam nga léegi budget xam nga patrimoine bi ak budget bi du benn. waaw da nga ñuy wax patrimoine bi. wax ñu li muy jot. waaw patrimoine bi ay bâtiment la. ay suuf la. ak kii comment dirais-je ak ki matériel. waaw loolu buñ ko estimé dépassé na milliard. waaw diggante xam nga ma jox la lan mooy patrimoine bi gis nga ci biir extension bi dama la waxoon ne dafa am zone dëkkuwaay zone équipement ak zone d'activité. waaw zone d'activité bi nag avec gouvernement bi moo ne woon ne moo ko moom. léegi nag dañu négocier ak moom ne comme Yoff. bu njëkk quartier dañu ami mbaal bu ñu daan soxla dara école wala jumaa si lañ koy defee. te loolu dafa dañ. nañu ut alal joo xam ne mën nañ ci génne loo xam ne mën na di dimbali Yoff. loolu nag la ñu jël 5800 et quelques mètres carrés. yi nga xam ne moo nekk nii ci booru autorité SD bi ne fi. waaw Tandian rek lañ fa mayoon. ci jamono. la sa des ñu waxtaan ak gouvernement ñu bàyyi ju ko. Tandian da ngeen ko may. waaw may. waa Yoff loolu yëpp da ngeen ko may. waa Yoff ak ko may. te boo amoon temps ma wax la ne. may bi loolu beneen émission lay doon léegi waaw léegi patrimoine bi waaw léegi ñun biñ ñëwee dañu wax ak gouvernement bi ne bàyyi leen ñu dem uti ay prêt bancaire tabax ay immeuble ut ñu ko loué SDE Sénélec jamono boobu defar station bu d'essence bi waa kii SGBS ñu jox leen loué leen foofu commencé nag tabax Dakar Chrono léegi ñu ngi continuer ba léegi xam nga gis nga centre commercial bi Cheikh Ahmed Tidiane ak yaa ngi gis benn bu ñu tabax fii waaw si marché bi noonu léegi marché bi am nañ fi 18 cantines yow ak fa ñu def siège ba foofu Apecsy que moom waaw ak i yeneen i place yoo xamante ne yi xam nga boo gis nga place publique pencum Yoff Apecsy que moom waaw bii ci Mbengeen loolu mooy patrimoine bi léegi seen budget annuel waaw budget bi mu jën yi moom laa doon génne léegi 150 millions la pour 2020 150 millions 150 millions waaw 150 millions yooyu ci lii ñuy jëlee ci patrimoine boobu moom la ñuy def budget di ko delloowaat ci dëkk bi si budget bi man ñaar laa si posé comme kii première bi mooy sport bi waaw sport bi Yoff gis nañ ne mu ngi sooxe waaw léegi ma bëgg a xam yéen sport bi ñaata ngeen leen di jox bon annuel wala par mois wala nangam si football ak basket waaw xam nga ma tànn tey sama gars yi ngeen baal ma beneen yoon ma ñëw mais ma tànn tey football bi ak basket bi waaw xam nga RS Yoff waaw xam nga ñun du ñu jël budget joxe dañuy inscrire par exemple bi budget bi ma yore nii tey di ko xool 150 millions yi promotion sport alors budget bi liñ ci consommé 2 millions 830 mille ngeen si consommé waaw pour sport sport bi dans sa globalité waaw léegi dafa am kii sport traditionnel waaw muy làmb ak non président boo ma dugalee foofu affaire question bi day xaw a kii man dama bëgg si sport bi yéen sport d'élite mu ngi nii amateur waaw parce que dafa am basket
ak rugby ak athlétisme ak natation yooyu yëpp ñu ngi. moo tax ma ne sama gars yi dañ ma baal mais dama bëggoon tey. ñu wax ci RS Yoff. parce que laaj naa ko sa premier adjoint. waaw mu tergiversé maa ngi koy nuyu da baax. mais dama bëgg da baax xam naa ne il a bien parlé de. waaw maa ngi koy nuyu. léegi dama bëggoon. nga wax ma rek ndax bu fekkente ne RS Yoff am na benn budget boo leen ko alloué chaque mois. ne dinañ ko def nangam par rapport budget am. déedéet amu leen. non basket bi dégg naa 100 000 francs ngeen leen jox annuel. déedéet. ah loolu source bu wóor la. déedéet ma ne xam nga ñun dañoo def assemblée te dañoo wax li ñu def. waaw xam nga Matar Diagne. waaw du wax li nga wax. non Matar Diagne waxuma loolu. waaw kay mais man source bu wóor laay waxee. déedéet kooko gën a wóor mooy président bi. ñaata ngeen leen di jox seen budget annuel. xam nga. bi passé de 100 000 francs ngeen leen jox. non loolu demeewul noonu. xam nga ñoom. ñun dañuy inscrire ñoom laajuñu ñun ñoo inscrire ne lii dañ koy réserver sport ñoom dëgg bu ñu amee soxla. ñoom dañuy ñëw ci ñun. bu demee ba nga xamante ne yëfi dang na. ñu ne nañ dem si Apecsy. mais Apecsy def si dafa war a xaar ba yëfi dang pour mu doog a kii moom. déedéet. gars yi tamit bu fekkente ne ñoom woo ngeen leen. bu championnat bi di démarrer. gis nga avant. waaw avant temps yu renaissance. waaw. dañ daan def ñoom bu ñu defee budget. ne jox leen ñu ko ñun ñu jël rubrique yi par exemple si jamono. waaw booba am na ñi fi nekkoon dañ leen jox bu ñu ñëwee ñu leen daal dinañ soxla transport ñun leen waa bu boobaa ñooy jël transport yi ñun ñooy ut ñooy def contrat ak ñi leen di yóbbu bon léegi nag. yéen daal da ngeen di seet li gën a oyof rek si budget bi ngeen jël. déedéet du oyof li ñu mën a topp. xam nga lu ñoo bañ. Apecsy dañu am gestion boo xamante ne dañ ko ànd ak rigueur. loolu moom gis naa ko macha allah am na solo. beneen bi président dañu gis ne da ngeen doon organiser ay festival des peuples de l'eau festival macha allah. ngeen di jéggaani ay artistes. jéggaani waaw maanaam jëli ñoo xamante ne dëkkuñu Yoff. moom laa tuddee jéggaani même ma ñëw. ay artistes yoo xamante ne nii am na ñoom te ne sa dëkkuñu Sénégal dañ doon ñëw di assister. c'est ça voilà léegi lu tax Apecsy boobu ba léegi. mettre en place li nga xamante ne ni moom mooy ay séminaire de formation. pour former artistes yi nekk Yoff. si wàllum professionnalisme. si wàllu yëpp nag metteur en scène théâtre. waaw lépp secteur yëpp lu tax loolu ba léegi mënu leen ko def. ok waaw xam nga dañuy wax promotion culturelle. waaw Apecsy amul loo xam ne moom moo koy def yow nga toog acteurs ya fa nekk ñoom ñun dañ leen di jàppale pour ñoom ñu defal seen bopp boo laajoon artistes Yoff yi festival bi mujj oo nañ leen encadre leen jàppale leen c'est-à-dire que xam nga maanaam mu ngi mel ni nga ne sportif yi ñun ñu defal leen stade utal leen ni may defal leen. non du benn de président baal ma parce que benn ma jox la benn exemple. tey bu fekkee ne dañuy def veille culturelle Apecsy def veille culturelle. muy wax ne représenter leen ñu bataille de Jamboor. bataille de Jamboor chaque année ñu représenté ko c'est très bien ñi koy def macha allah ñoom ñëpp équipe bi yëpp waa gaal gi jokkoo gaal gi ñoom Elimane Mbaye ñoom ñëpp maa leen di remercier nuyu au passage. voilà léegi bu fekkente ne au delà ñuy représenté leneen. dafay laaj benn professionnalisme. tey boo xoolee fii audiovisuel toll. boo demee Pikine mën naa jël exemple. ñu ngi leen di jàppale seeni ndaw. c'est ça tey boo xoolee am nañ pikinité waa Pikine. waa Pikine ñooy jàppale seeni ndaw. kan maire bi la wala benn groupe wala lan. xam nga li Yoff am Pikine amu ko Apecsy. Pikine amul Apecsy. benn. waaw kon ñun la ñu war a gën a am ñoo war a gën a ëppale ab jàppale que Pikine. non waaw d'accord xam nga Apecsy loolu yëpp xam nga ki jóg jël culture dugal ko ci programme. tey culture Yoff war nañ ko mën a wane. waaw voilà xam nga. mais nan lañ koy wanee loolu professionnalisme la. waaw d'accord. waaw xam nga sànq da nga war a xam foog ma corriger ko. mooy da nga ne da ngeen jëli ay nit ci biti. waaw. peuple de l'eau. waaw. am na ñuy jóge ce fleuve. am na ñuy jóge Casamance. am na jóge bitim réew. ñooñu thème festival moo leen fi indi. waaye waa Yoff fa jiitu. waa Yoff artiste gis nga defoon nañ sax benn hymne boo xamante ne chanteur yi Yoff yekk defar ñu may dégg xam nga tey ji xëy na yow yaa ma nga ëpp looy dox di laaj. waaye itam man li ñuy def de tàmbalee ko bu yàgg. xam nga festival peuple de l'eau. Yaxya Ndoye mi nga xamante ne moo yoroon culture ci ñun. moom moo defoon design.
d'accord naa man maa ngi si woon doon nekkoon naa si biir man nekkoon naa si biir mais dama bëgg a wax ne président à l'heure actuelle waaw d'accord naa ak yow. est-ce que da nga bëgg nga ne est-ce que Apecsy warul mën a gën a renforcer culture bi ah. kon je repose la question. reposer la mooy loolu mooy est-ce que à l'heure actuelle donc. Apecsy warul renforcer. la culture. mu def en place. même bu fekkente ne da ngeen di def benn maison de production yoo nga xam ne noonu koy defee. nga xam ne au lieu que ngay jàppale artiste bi di ko may chaque jour 50 000. wala 100 000 francs wala 200 000. mën nga ko produire. Apecsy gagné si 50%. après artiste yi def gagné si 50. est-ce que loolu tamit mënu leen ko si revalorisation. non loolu mën na nekk. loolu mën na nekk xam nga nee naa la ñun artistes yi. acteurs culturels yi. fi mu ne suñu yéene. mooy créer leen plateforme boo xamante ne. ñoom ñëpp dañ fiy retrouver comme ça ñu man di xalaat di defari projet. mais xam nga tey boo xoolee état Yoff ay groupes yu dispersé la am déet mais. bien sûr waaw loolu nag. parce que amuñu kenn koo xamante ne war na leen mën a xëcc ñoom ñëpp teg leen si benn table. mais justement Apecsy nag loolu mooy vocation. fi mu ne nii maa ngi ni janoo ak ñoom. gis nga bi ñu paree festival bi mujjee. la ñu waxoon ne léegi war nañu mën a am. ak acteurs culturels yi. ñu organiser wu comme ni ñu am acteur de l'environnement. ñu mën di am foo xamee ne mën nañ fa dajale di nasandoo ay projet di seeti moyens yu ñu ko réaliser. kooku je suis entièrement d'accord avec toi. te dafa bokk suñuy ambition. suñu objectif. léegi nag mu des parce que Apecsy itam mënul jóg di defar ak kii acteur culturel ñoom ñooy ñëw ñu jàppale ñu taxaw. am na solo beneen bi ci côté social. waaw dañuy wax ne Apecsy. ni muy justifier fonds yi di génne. à chaque fois ci côté social lay doon. waaw te social kenn mënu ko justifier. doo ma ne doo maanaam bu ma nekkee mën ko justifier mooy. doo ñëw ne dimbali nañ Serigne Mbaye 10 000 francs wala 1 million. maanaam da ngay wax ne rek génne nañ somme 1 million. social léegi noonu la ñuy justifier seen. waaye yow Apecsy am administration ab dërëm ba fi laa génne gis nga te léegi rek laa doon wax naan mais man ñi ñu jox. man approuvé naa ko. gars yi de loolu lañ wax. waaw non gars yooyu ne leen ne. li ñoo wax amul. beneen bi mooy Apecsy li mu jaay si terrain yëpp. président Apecsy ma soo jaay terrain. dégguma la. Apecsy maa ngi janox micro bi ma soo jaay ab terrain. loolu moom taxaw seetlu na de président. Apecsy ma soo jaay terrain. ma soo jaay terrain. loolu comprendre ma ko. yow yaa ngi wax te kii. Apecsy liy fay Apecsy 1 Apecsy 2 Apecsy écologique 3. mani fi xam nga loolu tax cité kii. xam nga Nord Foire bi. xam nga Apecsy. waaw. bi muy def terrain yi. nee naa la dañ ñu ko joxuñu luñ ko defaree. ñun lenn lañ wax. waaw dañ ne lii defar terrain bi kiñ ko jox moo ko andi. maanaam viabilisation bi ak ndox meeg tali yi comme joxuñ ñu ko. bi ñu ko calculer 850 millions au départ après ak la xalif ñu d'accord nañ ko def 1 million. 1 million si parcelle bu jot 15 millions de loolu mu njaay la. waaw mais 1 million tam bu fekkee dajale ngeen lu mat 46 parcelles def ko 1 million. 46 déedéet 1000. benn 1000 parcelles. waaw mais yow boobu xaalis bi yëpp. mais loolu xaalis la de président. xaalis boobu ba dafa defee tàllal suuf si defal kay parcelle. mais loolu bu ñu amuloon dimbal sax du jigéen. mais Apecsy ba pare li gën a kii mooy dañ doon wax ne. Apecsy nañ leeral loolu. xam nga. da ngeen di jaay 1 million. jaayuñu. weccoo lan la weccoo. déedéet. lan la tudda. déedéet dañ ne viabilisation bi nga xamee ne ñun indi nañ le terrain. waaw waaye bu ñu ko naree tàllal indi tracteur. def fa li tax mu mën a. li si war yëpp waaw. yow la muy jar yaa koy joxe. d'accord les coûts yow yaa koy kii d'accord. mais coûts yooyu mooy 1 million. mais bu fekkente ne dañu morcelé. def 1 2 3 parcelles. tëb 4 jaay 5 tëb 6. su ko defee si biir Apecsy am ñoo xam ne au lieu que ñuy joxe nga war a joxe 1 million. dañu gis dun mu joxe 45 millions. moo taxoon Apecsy terrain yi yokku woon. jógee 1 million dem ba 35 45. yow da ngay laaj wala da ngay wax. damay laaj. waaw booy laaj. li ma lay wax. dama ne question bi je pose la question. c'est ça dama ne. si li nga wax noonu Apecsy. bi ñu ko doon joxee. 1 million. waaw parce que yow yaay fay les coûts comme ni nga ko waxee. waaw bu ñu morcelé. def 1 2 3 parcelles. tëb 4e parcelle. mais loolu da ngay laaj wala da ngay wax. damay laaj. amul.
amul Lamine Ndoye ku bëgg ñu indil le plan bi ñu tekk seen télévision. ngeen xool parcelle bu ñu tëb. xam nga poche yi ñu doon tudd ci Apecsy gars yi di wax ne dafa am ay poche yu ñuy bàyyi. déedéet di ko jaayaat après. déedéet prix bi multiplié ko par 10. ñii bëggoon ci terrain yi. waaw ñooñu yàq fa. waaw xam nga dañu amoon ay architectes. américains yu ñu jëloon. bi ñu defee conférence écoville écovillage. ñu ne nañ xoolaat nan lañ gën a mën a ñoŋalee kii bi extension bi. pour que mu am touche écologique. léegi nag am ay place yoo xamante ne dañ ko defaraat. léegi yaatal mbedd yi am ay place yoo xam ne dañ fa waroon di def assainissement écologique. ñii nag bi ñu ñëwee di yàq xam nga yow discours bi ngay wax. waaw mooy ñi bëggoon yàq ci extension bi. lay yi ñu doon layee pour bëgg ci dugg. ñoo doon véhiculer message boobu message boobu. gis nga dañu wax ne Apecsy jaay lay terrain jàmbur. waaw jaay terrain nangam. gis nga. di wax ne bu la joxee ñu gaawtu na ne boo ko tabaxulee ñu jël ko. loolu ñoom ñoo ko doon def. du woon Apecsy loolu. Apecsy ay scientifique. approche méthodique parce que li ñu def état lañ ko defal. état dina nangu jox lay terrain nga di ko jaay comme ça. mais loolu yanuwul maanaam mais nag gars yi bi ñu ciy dugg. ñoom gis ngeen Apecsy ñu ngi nii jaay lañu fii ñu ngi jaay fële pour bëgg a jaay ñoom. gis nga boo koy xarit yéen seen émission Nay Leer ba tey ñuy dalal président Serigne Mbaye Diene. merci koy wax Khalifa Diene vraiment. mu nekkoon lu am solo. lan ngay tàggatoo wala lan nga bëggoon wax te jotu mën a ko laaj. show bare na. bari na kon tàggatool ñu defaat beneen émission. waaw loolu daal mooy mën a nekk mais sant yàlla xam nga mbirum Apecsy. dafa nekk ci li ma yaakaar ak lëndëm ci ñu bare. parce que dafa yàgg xam nga 40 ans. ñu bare ñi fi nekk ay. waaw bari na de xam nga du démb ak du démb ak xam nga loolu tax te ab sos. bu ñu la waxalee dara. ba la set. day yàgg xam nga tey jii yow yaa ngi may laaj yoo xam ne. waaw ñeneen na ko wax Apecsy. waaw mu mel ni Apecsy ko def. effectivement te loolu xam nga bu ñu la ne li ñu wax fa yow a àgg. du man àggu fa. waaw loolu nag moo ñu dal moo tax ma leen di sant. parce que bu nu amoon bu yuy média amoon. ci jamono jooju. kon dinañ weesu fi mais nag. xam nga jamono ay nit ci dëkk bi jog ne Apecsy ñi ay sàcc lañ. jog di wax naan kii te fa mu mujjee ñoom ñooy sàccee ñoo jël alal jël lekk ka mais damay wax ne ñun yàkkamtiwuñu. xam nga lu ñuy def. dañ ko def ngir yàlla nit ñi jariñoo. ñii fa ami kër tey. seetlul bu Apecsy taxawloon tey naka la dëkk bii dana. dina doy waar de. am de. dina doy waar waaw léegi ñi ñëwoon ne dañoo dal ci kaw Apecsy lan lañ fi def ñooñu ñëwoon dugg fa ana li ñu fa jëlee te dañ defaral Yoff. xam nga loolu mooy différence bi xam nga moo tax ma ne. yàlla dafa mànd avec le temps. lépp dina leer. te li may wax nii. maa ngi koy wax te. mais actuellement daal rangé wu ngeen en tout cas nangootu leen dugg ci combat bépp combat boo xamante ne Yoff mu ngi koy mëne. da ngeen ko bàyyi gars yi di ko mëne partiellement. non ku nekk sa kuréel ni mu koy doxee. Apecsy rangé wu fële. parce que chaque mois mu ngi jot. xaalis bi muy jot wala annuel. non di fay li muy fay. et puis voilà léegi moom ça va quoi duggatu leen ci benn. jafe-jafe bu Yoff am. Apecsy dafa jàng ni ñoo liggéeyee di ko def xam nga ku dem ba recruter 16 personnes di leen fay par weer. pour ñu liggéeyal la. kon avancé nga ci nooy doxale bu baax waaw xam nga dëkk bi ñun ñëpp ko bokk ku mu neex nga def loolu neex. waaye Apecsy non seulement dafa am jaar-jaar. mais dafa am ay compétences yu mu am. di xool di liggéey. te itam waa Yoff gépp a ngi ci teew. président actuellement Apecsy moom. wàcceetul sur le terrain. dafay dem recruter association yi wala mu dem recruter fekk association buy doxal mu jël la taf la si côté am. déedéet wala wàcceetu leen sur le terrain le président. déedéet waa d'accord ma ne xam nga terrain bi. waaw terrain bi. te ba léegi da ngeen war a wàcc si terrain bi parce que ba léegi Yoff moo tax ngeen def. déedéet wala déet. xanaa bi ñoo def assainissement bi fekku la fi. assainissement ban. Tongoor. si. waaw loolu du terrain. non mais loolu mooy li ma wax da ngeen ànd ay association def créer benn plateforme boo xamante ne. association yooyu ñoo si nekk. yooyu association Apecsy noonu lay doxee. Apecsy ñëpp ko bokk. waaw xam nga ñun ñoo uuf ñëpp. xam nga tey jii ñun média yee ñu dese. yéen ñëpp dañu bëgg. lii tax Apecsy jóg. mooy képp ku yëngatu Yoff ku fi yor groupe. d'office da nga bokk ci Apecsy. gis nga siège ba. étudiants yaa ngi fa. frais yoo fa nga. parlant des étudiants mais ni ngeen def étudiants yi tamit président yéen Apecsy. yéen ngeen rogganti leen boot leen rogganti leen. waaw ba ñuy es
ngeen tekki mbootu ngi ñu ne bas daanu. déet ko wax loolu. ngeen génne leen. déet ñun bu ñoo génn dañu fa bàyyi kenn bâtiment bëgg daanu dañu fa bàyyi ñoom ñu bâtiment. mais lu tax utalu leen fu ñu nekk. ñun amuñu déedéet. Apecsy xam nga mënoon na ko luyeel benn bâtiment. benn kii saal bu mag. attends xam nga kuy ut foo aw. waaw yow booy uti foo aw. waaw waaw boo laa utal keneen da ngaa ut ba am. waaw non du benn. man bu fekkee yow man sa surga la. waaw sëb surga la. waaw yow booy ut foo am. da nga may utalaale fa ma aw. ñoom parce que maay sëb surga. ma ni waa Bosi. waaw waa Bosi waaw. ñoom boo déggee seen communication. waaw defuñu lu ñu gërëm Apecsy. waaw ñoom mënuñu tamit lu dul gërëm Apecsy. waaw parce que Apecsy li mu war a def rek la def. xam nga tam ñoom xanaa kay ki la abal place ba mu bâtiment ba la daanu. leen na laa man jële ko fi balaa daanu. mais mënoon ngeen ki luyeel benn salle en attendant ngeen di defar foofu. ñun amaguñu. ñun Apecsy. non mais amaguñu. doy na waaw ñu ngi lay sant di la gërëm. kontaan naa Djibi. mais daal. bu ngeen dolli dinañ amaat beneen jotaay. dinañ amaat beneen jotaay. jërëjëf parce que li ñu war a waxtaan bari na. li dul si nag bi xajul si cin li. wallaay ñu bàyyi ko moom mu tàggatoo ak mbokk yi rek. incha allah mbokk Yoff ñu ngi sant waa Yoff Média. info ndax nii ngeen di def nii. mooy jarañ seen émission bi yéen a ngi ko tudd Nay Leer. Nay Leer. waaw mais nag Nay Leer. pour mu leer dëgg. benn émission ci Apecsy tuuti na. damay def plaidoyer foofu. dégg nañ bon si mais xeebu nu ko nag. parce que déplacement bi ngeen def ñëw jël. vraiment yow ak sa technicien yi. ak Ousseynou. ñu ngi leen di gërëm bu baax. macha allah yal na yàlla gën a dëgëral seen taxawaay. macha allah mais ñun tam ñu ngi nekk à la disposition Apecsy. amul benn jot bu dul taxawal Yoff defaral ko. incha allah te itam seetuñ ci dara. te itam amul benn question. bu tabu ci ñun. toute question est bonne. boo leen di daw. amuñu fi waaw parce que xam nga. incha allah pour leeral la rek quoi kon dëgg maa ngi yem foofu. leen wax ne yal nañu yàlla gën a barkeel seen liggéey. amiin te itam mu jariñ nit ñi. amiin voilà salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah mbokk yi xarit yi mu nekkoon seen émission Nay Leer. ñu doon si dalal président Serigne Mbaye Diene ñu koy wax Khalifa Diene di président Apecsy. association pour la promotion économique sociale. culturelle et sociale Yoff ñu jégalu Yoff fi dem ba tey. ñu yokk si Yoff fi démb ak tey. c'est ça ñu doon waxtaane vraiment gestion bi depuis début bi ba jusqu'à nos jours ñi nga xamante ni noonu la fii Apecsy jaar si tënk mbokk yi xarit yi ñu leen jox dig daje si beneen invité si beneen émission salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.